bawoo ci sunu borom la nee na ci loolu la ko jëlee kooku mooy imam bi di Cheikh Abdoul Khadr Mbacké di rakku Cheikh Abdoul Ahad Mbacké moo ñëw toog si noonu taalibe yi ñëw di ko siyaare di koo xam ni ku farlu la ci wàlli diine di imaamu Touba di koo xam ni dara du liggéeyam lu dul jàng ak jaamu boromam El Hadji Ousseynou Diagne. waaw ci yoon woowu leen sëñ Touba tàggat ci la leen teg ci la teg ñooñam teg ci seex yu mag yëpp ndax sëñ Touba nee na ki gën a gàtt xel ci àdduna mooy ki nga xamee ni day def ni nun ñii wut neeg wut lal bu baax mbàjj mu baax sàkkan nelaw place ak waxtu woo xam ne bu jotee mu ne dana ko def bu nelaw yeddikulit mu tëdd yi battal ñu ko taan man xanaa dama weri cekk ndax ataay ji ma naan wala café gi la mel ni faaleen bu falu buur déedéet sëñ Touba nee na doomu aadama bu nekk ci kaw suuf dafa war a farlu day mel ni koo xam ni li ñor ca toolam da ko war a fat balaa nawet ñëw wala dara di ko yàq kooka war ta tëdd war ta nelaw dafa doon accident de parcours nit ki war nay liggéey lu ko jëriñ ci àddina wala muy liggéey ci boromam nelaw saa bu jotee fu mu ko këfe rek boo xamee ni jeex na ca moom bu tàggoog moom jubluwaat ci tey doomu aadamaam bu ko amee lu mu cay faj wala mu jubluwaat ci jaamu boromam doomu aadama noonu la war def ci kaw suuf ndax fii kat dañ fi ñëw ci ñëwen woo xam ni dañ ko defoon kaso pour suñu maam aadama ñu war fi liggéey pour yóbbal bu ñu yóbbu ëllëg kon nag farlu fi